bismillah asalaamualeykum mbokki baax yaay seeni cheikh mi ngi leen di siyaara fas yéene ñëw ci sunuy leeral ci jataay bi ñu tuddee gëstu xam-xam tey nekk jataay bu njëkk bi ñeenti laaj bu njëkk bi dañoo laajoon ni lan mooy ndox mu laab mën a laabal maanaam man ndox daal moo mën a sangu farata man ndox moo mën a jàpp man ndox moo mën a dindi sobe macha allah ni ngeen ko leerale noonu la mooy ndox moo xam ni melawa cafka ga xet ga soppeekuwul boo ko xoolee du soppeeku boo ko naanoon du soppeeku boo ko ñamoon du soppeeku ak boo ko fóonoon du soppeeku loolu mooy ndox mu laab mën a laabal bu fekkee am na ak soppeeku woo xam ni mënoon nañ koo moytu kon ndox moomu mënta jàpp ndox moomu mënta sangu farata ndox moom mënta raxas sobe maanaam kon kenn mënu ko yóbbu ci toilette di ca raxas sobe loolu mooy laaj bi njëkk bi ñaareelu laaj bi dañoo laajoon boo julli ba sëgg ba rukkoo daal looy wax ni ngeen ko waxee noonu la boo sëggee jàpp ci say wom boo julli boo sëggee danga naan subhaana rabbil azim wa bihamdihi nga wax ko ba mu ñetti yoon subhaana rabbil azim wa bihamdihi subhaana rabbil azim wa bihamdihi ñetteelu laaj bi dañoo laajoon nga waxal ñu lan mooy sarti julli yan sart mooy yi nga xam nit ki ci julli bu ko sàmmoonteelee julli ga wér na julli ga baax na tontu boobu nag am na tuuti luñ ci war a jubbatil mbokk yi incha allahu taala ndax dañ cee boole lu ci bokkul wala dañ cee génne lu ci bokkoon maanaam dañoo waxul sart yëpp bu demee ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tazawudu Shubbaan ba tey bu demee ci téere bu ñu tudde Ashalul Masalik leeral nañu lan mooy sarti julli ak yeneen téere waaye wax nañ ci téere yooyu muy Tazawudu Shubbaan Sëriñ Tuubaa nee na sarti julli juróom la sart yi tax julli gi wér juróomi sart la ñu teewlu ko bi ci njëkk mooy laab ci xadas ak laab ci xabas maanaam laab gi ñaari xaaj la nga laab boo waree jàpp boo waree sangu farata boo waree tiim nga tiim ak laab ci sa yaram muy bu ci sa betaq ak laab ci yére yi ngay jullee muy la nga sol lépp lu lay laal booy julli mbubb ma tubay ja kol ga lépp mbaxana ma lépp kawas ya nga sol mont ba nga takk bu maanaam yére yi nga sol bu ci benn bu mu takk benn sobe ak barab bi ngay taxaw di jullee muy sijaada ga muy basan ga muy fa ngay taxaw di julli boo am benn sobe kon loolu mooy laab gi laab ci war a jàpp wala war a sang wala war a tiim ak laab sa yaram yére yi fi ngay taxaw bañ a am sobe bokk na ci sarti julli yi itam mooy jublu xibla maay jublu nattale fa kaaba ga nekk loolu bokk na ci sarti julli gi bokk na ci sarti julli gi suturaal xawra bu dee góor la tàmbulee ci jumbu xam ba ci weti omam da ko war a muur lool bu ci dara feeñe rek daa war a baamtu bu dee jigéen nag léppam xawra la yaramam bépp xawram la da ko war a muur ba mu des tenq yi ak xar kanam gi tenq yi muy loxo yi fi muy jàpp noonu ak xar kanam gi loolu rek mooy li nga xam ni bu julli mën naa feeñ waaye lu dul loolu bu julli bu feeñee daa war a baamtu julli ga kawar ga bu feeñee mbagg ma bu feeñee loosu bu feeñee yel ba bu feeñee lépp daa war a baamtu julli ga ndax sutural xawra bokk na ci sart yi tax julli ga wér bi ko ñeenteel moo di bi ko juróomeel moo di bàyyi lépp lu bokkul ci julli gi bàyyi wax ju bokkul ci julli gi bàyyi jëf ju bokkul ci julli gi lii mooy juróomi sart yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Tazawudu Shubbaan ni mooy sart yi tax julli wér te mooy laab ci biir ak laab ci biti ak jublu xibla ak suturaal sa xawra ak bàyyi wax wala jëf ju bokkul ci julli gi
loolu boo ko sàmmonteele jullee nan la ko digale sag julli wér na baax na la ca des mooy ñaan yàlla mu nangu ko yàlla na yàlla nangu julli yi. laaj bi ko ñeenteel te moo ci mujj mooy nga waxalal ñu dañoo sàkkoon nga waxal ñu ñaari njariñ yu nekk ci jëfandikoo tàndarma. tàndarma bari na ay njariñ ñi ngeen ko waxee lool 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 waaye doñu sëkk ñu xam ni sayyidatuna Mariama ba mu tolle ca diggante ba maanaam ba doom ju tedd ja waree gën a àdduna su mboom dañu ko gësamal tàndarma gi nga jëfandikoo doom yi macha allah kon loolu am solo la ci jigéen gu toll ab diggante muy jëfandikoo tàndarma ndax alxuraan junj na ko digal ko sayyidatuna Mariama yaayu Isa. tàndarma bokk na ci ay njariñam baax na ci ay bët baax na ci deru yaram baax na ci gémmiñ baax na ci reesal aw ñam ak yu baree bari comme ni ngeen ko limee kon daal di ko jëfandikoo lu am solo la ndax yonent ba alayhi salaatu wasalaam daana ko jëfandikoo saxaaba yi daana ko jëfandikoo wax nañ sax xale bu gën a àddina daana ko tuccal jox ko mu bokk ci lam njëkk a mus kon lu am solo la moom tàndarma. kon laaj yaa ngoogu ngir ñu gëstu suñu diine xam ko ci anam bu yomb